بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليس ترى من الخلائق وعلى فضلا على جميعهم معا فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد سيرا نورا له محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñooy fas yéene ñëw ngir andi ay leeral ci ñaan yi nga xam ne yéen ñi moom lañ taamu lool di ko ñaan ci guddig laylatul qadr. bokk na ca ñaan gi nga xam ne soxna Aïsatu radiyallahu taala anha moo waxoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko waaw bu ma demoon ba guddi ñëw yàlla defal ma xam ne mooy laylatul qadr lan laa ci ñaan mu ne ko xanaa dangay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. moo yow suñ borom ab baale waakoon nga ku bëgg mbaale nga ku bëgg di baale nga yàlla nga ma jéggal baal ma. mooy suñ borom ab jéggal waakoon nga te ku bëgg njéggal nga yàlla nga may jéggal. ñaan googu moo ci gën ndax noonu sax ci hadiis maanaam lu mu ci gën a bari rek du ci wàññi dara. ba tey itam sëriñ bi def na xasida ko xam ne itam moom la ko jagleel tudde ko miftaaxu nasr fi du'aa laylatil qadr moom it siiwoon tasaaroo ba si boobu. ba tey ku ci am na ñaan yoo xam ne itam yelloo naag moom mel ne ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan muy allahumma inni as'aluka min kulli xayrin sa'alaka minhu sayyiduna muhammadun abduka wa nabiyyuka wa a'uudu bika min kulli sharrin ista'aadaka minhu sayyiduna muhammadun abduka wa nabiyyuka. mu yow suñ borom maa ngi lay ñaan wépp yiw woo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na la ko maa ngi sàkku nga musal ma itam ci wépp ay woo xam ne muslu woon na la ko mu sàkku woon na ci nga musal ko ca. allahumma inni as'aluka min kulli xayrin sa'alaka minhu muhammadun nabiyyuk waaye man nga ci loolu sayyiduna muhammadun nabiyyuk daal di wax ne allahumma inni as'aluka min kulli xayrin sa'alaka minhu sayyiduna muhammadun abduka wa nabiyyuka wa a'uudu bika min kulli sharrin ista'aadaka minhu sayyiduna muhammadun abduka wa nabiyyuka ak yu demee ne yooyu. mel ne ñaanuk allahumma inni as'aluka man ne allahumma ij'alni min a'zami al-'ibaadi indaka hazan wa nasiiban fi kulli xayrin taqsimuhu fi haadihi al-laylati wa fi ma ba'daha min nuurin tahdi bihi aw rahmatin tansuruha aw rizqin tabsutuhu aw darrin takshifuhu aw dhanbin taghfiruhu aw shiddatin tadfa'uha aw fitnatin tasrifuha aw mu'aafatin tamunnu biha bi rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. ak yu mel ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq naasir al-haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim salaatan tansuru biha alayya abadan barakaati qawlika laylatul qadri xayrun min alfi shahr xataa yakuuna umri kulluhu ka laylatil qadr ma'a tuuli amiin yaa rabbal aalamiin. manis naa tax ma ne foofu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.